Bonsoir, chers amis téléspectateurs de Dakar Live. Bienvenue dans votre émission Galsen Generation. Galsen Generation nag émission boo xam ne la 100% hip hop la mais dañuy wax li nga xam ne lépp loo xam ne actualité la rek fii ci Sénégal parce que ñi nga xam ne ñooy rappeurs yi ay porteurs de voix lañ tey nañu am benn ndaanaan ci biir ndaanaan yi Leka from Castor, Leka from Dieuppeul, Leka from Derklé, Leka from Dakar. Mameen Leka char nañ la. Yeah, my friend, maa ngi delloo char bro. sant yàlla rek. Leka bu muñ toogoon fii di wax tey Leka duñ fi jógee mais c'est bien beau ñu mën a wax ci carrière Leka pour ñiy seetaan mën a xam kan mooy Leka tey jii su ma la laajoon kan mooy Leka ban résumé nga ñu mën a defalal vite fait pour ñi nga xam ne ñoo safoo Dakar Live xam kan mooy Mameen Leka. Bon Leka benn jeune artiste la bon basé au Castor di débrouiller di takkale ci hip hop bi presque sokkee koo diggante Médina ak Fass bon. Après ci laa ñëw installé wu Castor tàmbali sama musique. Médina nga def fi nga xam ne mooy Castor def yenn gox yi tàmbali li nga xam ne mooy sa musique nekk ci li nga xam ne mooy géemu hip hop bi Leka depuis boobu ba tey yaa ngi ci yàgg nga ci yàggoo ci mais yaa ngi béy sa waar mun nañ xam yan projet ak yan projet nga génn jusqu'à 2020 en ce moment. Samay projet mooy li ma jot a génne récemment mooy Car Rapide moom lañ programme woon bëggoon ko génnee bëggoon def première partie bi Arena Tour waroon defee foofu conférence de presse bi ak waa Subatel Matar Subatel mais finalement corona bi ñëw dal suñu kaw après projet bu ñu ko jaay dañ ko mujj may fans yi dañ mujj may projet Car Rapide si titre bi dañ ko mujj may fans yi quoi. mais avant projet bi y avait des singles yoo xam ne def na it single yooyu laa bëgg nga ñëw nga wax ma bii single comme ça ñu mën see waxtaan. Bon premier single bi def na Fly si Game presque demoon na fu sori waaw jusque gars problème bi mooy daaw ñu moon gis quoi jusque single son yee doon dem ak image yi mais jëmm ji en personne daaw koon gis parce que après amatu moon habitude di génn chaque instant xam nga liggéey laay def ñoo tëdd dem studio liggéey tëdd ba du ma mën a dem ci yenn programme yi xam nga yenn manifestation yu bëri tamit dama fa doon absenté peut-être loolu moo gënoon njeexal gars yi xam Leka mais son yi ngi doon taw partout clip yi ngi doon taw surtout image yi doon circuler ci téléphone yu bëri am na ñu bëri dañuy téye téléphone ne sa photo laa ci gis mais gars yi photo bi gars yi dañu doon wax ci du sénégalais nigérien la xam nga di wax ay wax yu bëri bon dama doon bàyyi noonu rek mu sedd. Game nga génnewaat beneen si. Fly si Game après Fuck My Enemy génn na. Am na son yu bëri yu génn waaw. si sa biir son yi ñaari son yoo xam ne dafa xawoon a def bruit surtout si 2019 bi 2020 bi mu nekk Jongama ak bi nga xam ne moo nekk Fël-Fëlaale dañuy ñëw ci Jongama pourquoi nga choisir son bi tuddee ko Jongama. en fait Jongama The Best Production fa laa nekkoon ñuy foo ci benn instrumental ba ñu ma ci am na ma ci teg quoi mu ne ma lii boo ko dóoree bu génnee dina nice affaire yooyu noonu finalement. ñu woo benn beatmaker mu tudd Mike ñu nekk Thiès ñu woo ko ñu enregistré son bi foofu noonu ma dem ñibbi jusque ma koy enregistré gars yi ngi apprécier ñi ngi may sànni ay bouteille gars yi ñu ngi doon teg chaine quoi gars yi di ma sànni bouteille yu ngay rap yaa ngi koy dégg bes naa ne booy dafa mën rap ñuy foo noonu quoi ma bàyyi fi son bi dem léegi ba ma demee quelque temps xumaan moo ñëw studio ba déglu son bi di laaj ko moo def son bi nii ñu ne ko Leka la tudd mu ne son bi foofu mu génnee ko wax ma ne bon ñu toog moom moo ma gën a motivé ba ma génnee son boobu noonu waaw ñu génnee son bi fekk ci quelque temps après The Best woowaat ma am benn refrain bu ñu posé ba pare muy Fëlaale pardon ñu posé refrain bi ba pare après ñu woo ma téléphone mu ne ma insi bi dama la ci sant trop da nga ñëw def 2 couplets xam nga boo ci tegee 2 couplets dina nice bu ma yónnee ci jour bi ci guddi gi ma dem studio ba posé premier couplet nekkaat sama liggéey beneen jour moo ko téléphone maa ñëw posé deuxième couplet ma demaa studio posé deuxième couplet pare ci noonu après son bi génnaat noonu ci la génnee def bruit noonu. avant ñuy dem ci Fël-Fëlaale parce que nga wax Jongama après ñëw ci Fël-Fëlaale mais avant ñuy dem ci Fël-Fëlaale bi Jongama def na bruit bi parce que y avait même des gens yoo xam ne dañ doon wax ne est-ce que kii lu muy def ni c'est purement rap avant Fël-Fëlaale bi donc def na it nit ñi bàyyi nañ la xel mais am na gars yoo xam ne aussi d'accord woon ci Leka mu ne moom rappeur la muy génnee genre son yooyu noonu mais après yow wax jooju noonu soo ko déggee nan la lay def. waaw maa ngi ci doon am ay retour juste que dama ko doon ignorer rek
parce que man dama ne man dama nekkul artiste boo xam ne dama complexe bu fekkee dama nekk di def musique wala ma nekk sur scène mais quant à en dehors de ça dama nekk nit boo xam ne dama timide tu vois mais bu dee ci musique man dama doon nit koo xam tamit lu ma fil dama koy def lu ma sentir dama koy def waa complexe wu ma ci dara su ma sentiree nii dama war a def ak diw son bu waree am marimba dama ko ci def bu waree am tama dama ko ciy def bu waree am sabar dama ko ciy def bu waree am cung whatever dama ko ciy def parce que dama naan li ma ci dugal nii sama dëkk la nekk maa ko moom quoi jégaane ma ko dew ma fenn lépp lu ma sentir sama musique fii dama koy def fii amul police hip hop déjà américain bu ñu sentiree dara ci seen musique ñu soxla ñu bëgg ko Mali wala ñu bëgg ko feneen dañuy dem jëli ko def ko seen musique mais pourquoi man su ma soxlaa dara sama musique dama ko ci def lépp lu ma fil sama musique dama ko ci def amoo ci frontière. mais amoo ci frontière hip hop bi amul police mais bon soo defee benn affaire aussi waxuñ ne du am li nga xam ne moom la ñu moom mais souvent bu ëppee aussi tamit est-ce que tamit du tax tamit yenn gars yi taxaw di critiquer Lecka naan Lecka li muy def nii kat nekkatul rap mais day mbalax. bon peut-être xam nga Sénégal fii comme ni ma koy waxee chaque jour dañu xamul hip hop déjà parce que ñu bëri dañuy tëb ne dañuy rap ñenn ñoo xam ne dañuy jëpp ñoom il faut que kenn taxaw saaga bànni ñu ne ah li mooy riol hip hop lii mooy rap bu baax mais xamuñu luy rap xamuñu luy musique xamuñu sax base bi fu mu jógee tu vois moo tax am na ñoo xam ni yenn artistes tamit ñuy réeral yenn kii yenn jeune talent yenn mélomane yi parce que imagine toi Fata monté woon nañ ko fi ak public bi ba mu yëg benn jour concert je me rappelle boo xaaju woon bay rap ñu koy saagal sur scène muy jooy léegi après ñooñu noonu ko monté public bi ñoo jéem a ñëw di négocier public mais public du leen faale quand même am na benn show bu ma fàtte nit dof bu doon teg show du ma ko mës a raté dafa def benn show boo xam ni dama toog mu am lu mu joteeg xaw a am ñu mu joteel mu war a am sono gars yi bañ gars yi que sa concert du am te ñëpp jëndoon nañ ticket man jëndoon naa ticket ba toog gars yi nag concert mënul am ba xaaw moo mujj dem boole ko Wally Seck abal ko sono mu teg sono bi mu joué ba bu muy waaye jeex te bu muy ñëw ñu naa ko seen bàyyi ñëw na ñëpp a ngi def show quoi mu joué bu muy waaye jeex mu ne leen maa ngi remercier Wally Seck dafa wax loolu ñëpp di ñibbi mais pourquoi pas warul remercier Wally Seck léegi ku ne boo da mbalax mooy luy négatif quoi rap mooy lu positif rap dëkku fi moo ñëw ci beneen dëkk nekk lu baax ñun lu nekk suñu dëkk baaxul mais ñun fan lañ nekk tamit wala ñàkk xam bi la wala ñun xamuñu quoi parce que imagine toi benn ni dof bu ñëwoon ne la kuy def mbalax fekk la ba pare tey mu ñëwaat mbalax maan abal ko ay sono léegi appel loolu lu mu indi lool yaa nax say fans wala yaa nax suñu bopp wala ñun ñoo commencé réer man xaw ma quoi comprendre ma hip hop Galsen moo tax hip hop Galsen jëm ma ci vocaliser wu jëm ma ci xam ñoom lu ñuy def waaw man maa ngi liggéey ci leneen hip hop Galsen ñoom seen hip hop nañ jël waaw man maa ngi vocaliser wu ci leneen. yaa ngi focaliser wu ci leneen mais da nga wax lu am solo nee nga nit dof tey jii mun Wally Seck mënu ko jox sono mu def benn soundam wala concert am te du ko gërëm loolu ci famille bi la ci la bokk parce que hip hop dafa yaatu mbalax fi suñu cosaan la mais le problème en est mooy soo gisee ñenn nit ñi di la classe peut-être man sama xel mu gàtt mooy dañuy gis ne Lecka yorul culture hip hopu Sénégal wala rap parce que hip hop dafa rëy dafa yaatu mais rap laay wax sax moo tax ñenn ñi di classe souvent mais tey ji boo ne yoratuma level bi nga xam ne fii la nekk est-ce que tamit du indi bruit bi après Lecka. xam nga majorité dafay am ci nit. tu vois man nekkatuma di musical kenn ci même rythme bi ma nekkoon di ko def ñaan naa yàlla ci lépp lu ma nekk ma am ci avancement am ci tamit di dem di màgg di xam fi may teg sama tànk xam la mooy sama wéy tu vois ba ma nekkee xale façon rap bu ne def naa ko façon technique bu ñuy def jamono ji def naa ko ba fàtte ko fly si game boo demee ci rétro nga déglu musique boobu noonu nga déglu son boobu noonu ay datu 2010 façon technique bi ngay gis booy di karab yëpp rabee naa ko ba pare tu vois bon pourquoi ma nar a delluwaat def fi ay John Cena Fresh Montana façon son yu bëri def naa ko mais pourquoi man dara nekkaat di leen prouver na man dama mën a rap man nekk di leen tegalaat ci même concept noonu du ma ko def man yaakaar naa ni comme que def naa lii ba gis ni man ñoom sax bu ñëwul mën nga ko man gëm naa ni mën naa ko damay xool leneen damay xool benn style boo xam ni peut-être bu doon maa ko créé wala whatever wala foo déggaat suñu defee lii di nga ne ah lii kat Lecka defoon na ko wala laa mel ni kat genre musique bi Lecka moo ko moom man fi ne nii loolu laay xool man sama bët maa ngi ko teg ci waa daara ji fu ñu nekk waaw mais pas ci gars yi nekk fii nii franchement.
wax nga ko nee nga sa bët yaa ngi ko teg fii daara ji famille yàgg te yàlla na la ko yàlla defal incha allah pas gars yi nekk fii waaw ci gars yooyu laa bëgg ñu ñëw parce que tout récemment aussi ba nga defee fël-fëlaale aussi noonu la bëree bruit quoi am na ay gars yoo xam ne bon amoon nañu ay rumeur ne say gaañ lañ jege nañ la trop ñu gis fël-fëlaale génn ñu invité leen benn rajo à la place mais en même temps ñu def ay direct si seen i page Instagram dina ñoom nekkuñ fi di fël-fëlaale ñoom dañ naan rang muy gaaw comme le cas de 10 000 problèmes est-ce que mën nga ñu ñëw ci loolu yéen ñaar lan moo xew ba mu génn di la sànni track yooyu non 10 000 man je préfère pas wax ci ay waxam parce que am na ñeneen ñu ma interview di ma wax ci ay waxu 10 000 ah comme que yaa def fëlaale 10 000 nee la lii 10 000 nee la te man ak 10 000 toog nañu bokk nañ jotaay parce que lii moo tax ma ne la ñun suñu hip hop bi dafa faux dara amu ci luy dëgg parce que ñu gis ñaar ñoo xam ne ñoo nekk léegi comme le cas que lu fi am xewoon koo xam ne jël na di déposer ko ci otoom ñu dem ba waxtaan guddi gi kooku toog clash ko parce que loolu affaire de naa fekk la quoi affaire de naa fekk la te 10 000 man awma lu may wax pour moom man ak moom awma lu may wax ak moom waaw du man ak moom de un du royukaay te deux def fi lu nit ñi tax muy wax 10 000 ban son la fi génne ban son 10 000 nga xam. mais 10 000 on peut dire que ne moo ëpp buzz lekka. bu ko parce que xam nga loolu la ma xam la ma waral loolu fii sénégalais fii dof yi la ñuy gën a promouvoir jox leen gëdd que nit ñi. man mënu ma ko considérer comme nit quoi. am na artistes yoo xam ne ñoo fi li ñuy woy am na solo trop mais Pawlish moo leen gën a siiw am na wala amul. am na artistes yoo xam ne li ñuy way mu ëpp solo mais Ouzin Keita moo ñu gën a siiw mais léegi loolu lan la 10 000 la ma doon tontoon teg moom parce que man fi ma teg sama bët moom tegu fa bëtam man 10 000 ba may ñëw Médina rue 37 Jean de la Fontaine concert Babacar muy fêté ay 30 ans de hip hopam muy yéeg di def yaramu ne ñu koy jël di ko mepp di ko sànniwaat ci suuf boo dafa mel ni comme démb ci man te xale bu ndaw laa woon. moo tax nga ne 10 000 dof la quoi da nga bëgg a wax loolu quoi. mais mënu ma ko considérer comme nit. mënu ko considérer comme nit te ñu ngi koy invité si yenn plateau yu mag yi mu ngi dem si yenn autorités yi bon suñ déggee bu baax a baax lekka da nga bëgg wax ne 10 000 moom fodow la quoi. parce que dof weesuwul nga nekk ak nit 10 000 comme que nee na man feeg laa man damay def son boo xam ne dafay am marimba fëlaale. moom ba ñuy nekk Sénégal boo demee Escorça man ma studio bu nekk foofu noonu fa laa prise beneen son bi yow la bañ tayee foofu muy prise dafa jël benn son boo xam nee na maama la tudd daf ci def marimba léegi ku def marimba feeg la bu 10 000 lan la non dama lay laaj bu ma waxee feeg moom mooy bon romb na feeg tamit quoi nañu waxante dëgg parce que sénégalais dañu am benn complexe boo xam ni boo duggee jël génn ñu ne kii bandi la de un boo duggee jël génn yow nga aka nga parce que li nga def noonu am na ku def lu ko gën a yées te duggul jël déjà bu un yàq nga sa casier de deux sa respect dem na de trois nga taxaw ci mbedd bi di dof ci kanam nit ñi parce que dama gis gars yi def ko tendance léegi booy bu jug génn jeel ne man kat jeel laa nekkoon maa ngi chambre nii am na ñoo xam ne lañ fa nekkee jottali bool lañ fa nekk bu ñu dofloo ba dugg dof yi ñi ngi chambre neuf di ma lay wax dama ko xam bu baax a baax jottali bool lañ fa nekkee woon ak di doflu mais defuñu fa dara duñu bandi duñu tus bandi nekkul ci làmmiñ bandi ci bopp lay nekk. bu baax a baax li nga bëgg a wax peut-être yéen ñaar da ngeen a am benn affaire bu ndaw wala mu am lu mu la dencaloon moo tax mu génnee wax parce que yéen ñaar dégg nañ ci làmmiñu ci weewu bay autant pour moi bu njëkkoon ay gaan ngeen mu jékki-jékki sànni la track boobu noonu ne fël-fëlaale du rap bon peut-être moom gis-gisam la mais yow li nga wax tamit aussi tamit dañ la koy nangul sa gis-gis la mais dañuy dem ci leneen lekka après fël-fëlaale après jongama parce que bi mu defee loolu am na koo xam ne man ak moom ñoo nekkoon ak 10 000 moom a njëkk yónnee vidéo bi ne ma wuyul sa copain te son bi ñu nekkoon ci si bu mu ko defee man la ko njëkk yónnee ne ma dama war a teg concert. non je préfère que ma leb ko parce que du benn nit kese su ma nee diw peut-être naa bàyyi ñeneen ak ñeneen.
ñu jël ko yónnee ma ko benn yoon ma bàyyi ñu ma ko yónnee plusieurs fois ma ne leen su may wax ak nit laay waxal loolu dama koy ignorer dama koy multiplier par 0 fu mu ne nii sama carrière moom ëppal solo bu baax a baax a baax jour show mi dafa ne ma sama nag sama benn copain ñu ànd mu ne ñu dama war a teg concert le temps fii ci Médina su ma ñëwee dama bëgg yéen ñaar ngeen jam yow ak sama copain bi ngeen jam fort la ngeen am style genre yooyu ñëw mu ñëw taxaw sama gauche mu taxaw sama droite ñu accompagner ma yéeg sur scène 10 000 personnes son boobu bu mu génnee ma la ko njëkk yónnee ma ne ko naa ko xool YouTube. préféré yéen ngeen ñëw te moom mu nekk rappeur mun a feesal boppam ci kaw scène. Je sais pas parce que moom la rek parce que de toute façon man musuma teewul kenn bak te du ma ko def am na yenn yoo xam déjà man sama image ak image am ça passe pas tu vois. bu ko waxee loolu peut-être dinaa ko ndax respect bi ma ko jox dinaa ne ko waaw dinaa ko def mais dama ko def te finalement defuma ko li ma sekk ak moom mooy ñu gisante ñu duyante joxante cër mais kanta bu ñëwee ba taxaw naan ay xaw ma ay booy yi góor jigéen xaw ma booy kii woy fëlaale kii may ñëw di final ak je sais pas wateew di wax ay détails yoo xam ni damay gis ni moom dafa xaw a manqué nit bu manqué mooy def loolu te mënuma ko respecté te dootuma ko respecté te soxlaatuma sax dajeek moom bay wala ñuy gisante man ak moom Médina laa yoroo du 39 angle 18 sama buntu kër dama fay taxaw damay dox ba seen kër ñaari angle moo ñu séparé dama doon dox ba seen kër mën na nekk mais léegi dëkk nu ma Médina maa ngi fii li may wax dama ko xam bu baax a baax te 10 000 du bandi su ma nee leen du bandi rek du bandi xam naa ko bu baax a baax. donc 10 000 du bandi soo ko waxee xam nga ko bu baax a baax dañuy jógee ci kaaw 10 000 ñu wax ci sa carrière wax ci say projet quoi Lecka tout récemment def nga car rapide. Projet bi nit ñaa ngi koy déglu ñu bëree bëri mbas mi moo tax sax li nga ci bëggoon amuloo ko mais loolu day continuer wala parce que album bi ba tey nit ñaa ngi koy jënd wala jënduñ ko aussi. waaw album bi dafa am benn daa am ñoo xam ne dañ ñëw jënd album bi en personne jënd ko def ko ci seen chaîne mais dañ ko jënd signé ak man benn contrat bu quoi bu ñu war a liggéey entre man ñoom ci album bi sax daanaka album bi jar na ba pare ci côté boobu lépp lu ñu ciy jofaat bénéficier doon. moo tax man je préfère que balaa ñuy wax loolu man EP la dama ko doon maye mais comme que dañ ko doon maye gars yi jaay ma finalement loolu moo tax ñu ko doon tasaare gars yi gars yi ñu koy film ngi am ay retour yu baax presque yóbbu ma ko ci télé yi yóbbu ma ko ci rajo yi mais rajo yi nga koy teg maa ngi ci dégg ay retour yu positif parce que dama jéem a tenté benn affaire gis naa ni marché na voilà. sa gis bopp boobu noonu ak sa tamit sa quartier bi nga dëkk fi nga yoroo Castor ak sa base bi aussi foofu ñu ngi lay accompagner. Bien sûr parce que man dama nekk artiste boo xam ni du ma xaar leen waaw malgré que vidéo yi mi ngi daw si télé normal mais quartier bi secteur bi ñëpp ñu ma gis ñu may apprécier mais pour ñu gis ma nag moo nekkoon problème parce que man du ma génn lu bëri. ñu ñëw quoi wax nga ko 2 fois mooy Lecka lu tax ngay raar. da nga dëkk ci quartier bi est-ce que après loolu du indi après benn ñett ci gars yi parce que sénégalais noonu la mel aussi en personne moom boo ko yëgee mu yëg la boo ko yëgul du la yëg. bon man avant musique bi dama nekk nit boo xam ne noonu laa mel man lu sama yoon nekkul sama yoon nekkul ci fu ñu ma invité wul duñu ma fa gis je préfère que toog ak samay njaboot foog ñoom bu dara amee nag ma simee ko dem dóor ko ñëwaat toog samay njaboot. bugguma taxawaalu bugguma ñu may dégg ci ñàkk fayda bugguma tamit ñu may yeppal li ma dégg ci ay détails yoo xam ne naka su dul noonu la voilà. c'est vrai boo nekkee responsable am na yoo xam ne waroo cee dugg mais en tant que porteur de voix nga dëkk Castor parce que instant bi Castor on peut dire que ne yow bokk nga si ñi nga xam ne moom la ñuy tudd ci côté hip hop bon su amaatee ñeneen man yow laa si gën a ràññee quoi te dafay baax nga la ñuy teewal parce que am na yu bëri kàcc baa ngi koy jàkkoonteel te Lecka doo si wax dañuy wax ne waa Lecka est-ce que nekkul tamit gars yi dañ ko bokkal dara. man dama nekkatul woon ci quartier bi maa ngi woon Almadi voilà maa ngi woon Almadi mais récemment laa dellu si waat parce que mënuma nekk fee xam li xew fii nii mënuma nekk fee di kaasal fii voilà. ok comme fi nga waxee noonu foofu noonu dama fay d'accord ci côté boobu noonu comme ni ma la waxee mu balaa nga naan naam day fekk nga ne fi instant bii nii
peut-être Lecka lañ gis ci secteur bi mais Lecka am nañu ko mën foofu ñu nekk ci secteur bi ay talent kese fi nekk tu vois. am na loo xam bu leen méttee tamit du man kese maa fi nekk comme artiste am nañu droit ñu génn waxal parce que instant bi dara métteetu fi vocal yee ngi fi vidéo yee ngi fi li fi nekk bëri na pour nga wax sa soxla. bon en fait li nga wax c'est vrai parce que tamit ci quartier bi nga dëkk souvent am na yoo xam ne doo ci dugg mais Lecka yaa ngi waajal benn événement parce que def nga Car Rapide Prestige li nga xam ne moo nekk sa projet depuis boobu ba tey yaa ngi bëgg benn programme mënoo ko am mais vite fait am nga benn affaire booy waajal pour jox ko say fans donc mën nga say ñëw ñu waxtaan ci ak tamit mobilisation bi nga soxla waa Castor accompagner la ci ak say fans ci Sénégal fépp. waaw mobilisation bi mooy jusque lépp li may mën mooy di représenter fi ma dëkk sama gox et en plus tamit boo koy représenter il faut moom retour positif. parce que ba muy metti peut-être gars waroon nañ ci mënoon jàpp mais quand gis nañ la ci télé bi léegi ci lañ commencé ñi di def premier pas mais su ma dëkkoon Grand Yoff peut-être mbooloo bi day gën a bëri wala Parcelles wala Pikine wala Guédiawaye whatever mais peut-être Castor ñëpp a jàppee seen bopp ay star tamit peut-être est-ce que du loolu tamit mais comme ni nga koy waxee rek man dinaa def caravane génn dem porte à porte jéem a essayer wax ak gars yi ne leen seen doom mi ngi war a tëgg Almadies le 12 décembre Dream voilà léegi même foofu d'ailleurs peut-être mën na nekk guichet fermé avant que waa Castor di ñëw waaw parce que Colobane banlieue bi fépp ñuy nar a ñëw bëri nañ trop comme ni ñu ko naan man xale jigéen samay xale artiste xale jigéen ñi xaw ma parce que ñoom ñooy voilà mais ñoom ñooy sama xarit tamit quoi. ñoom ñooy samay gaam parce que gis naa ni ñoom nuñ ci sonne peut-être su may génnee samay produits ñoom nuñ ci sonne sax góor yi duñ ci sonn en personne parce que ñii dañ lay jëm wutal ay pub ñii di dem ci rajo yi ñii di woote ñu xam ñii di wooye autorité jigéen di ci def loo xam ni peut-être góor moo ko gën a mën a def mais def ko jigéen ñoo ci gën a sonn quoi moo tax dama leen di woo ñoom ñëpp jigéen ñi bàyyi ma kenn moo tax su ma demee télé ñu naan da nga bëgg jigéen parce que jigéen da ngay woyal affaire mais maa tey bëgg jigéen tamit parce que jigéen tamit kenn bañu ko waaw. c'est vrai jigéen kenn bañu ko mais le 12 bi incha allah Dream Almadies lan lañ mën a xaar ci li nga xam ne moo nekk sa événement boobu. bon dinañ fa gis artistes yu mag dinañ fa gis nañ fa jouer live ak orchestre jéem a exactement moom lañ bëgg waaw man kay nee naa la lu daara ji def rek dinaa ko def. waaw c'est que man lu tax nag nga neex ma benn côté mooy da nga osé donc loolu moom yàlla na si yàlla. waaw loolu la parce que comme gars mu koy président lu ñu koy waxee rek nit lu boo mënee li ngay def peut-être war nga ci mën a waane. waaw peut-être am naa yaakaar ni am naa ci lu ndaw lu ma yàlla may loo xam ni su ma ko exploité fii léegi ay at yu néew man dinaa ci gis sama bopp te dinaa sama yéene mooy jéem bi yóbbu ko beneen niveau yóbbu ko niveau international. ci wàllum image wàllum musique ak lépp parce que déjà gars yi bu ma gisee rek ñoom sama clip bu nga gisee ay Nigériens lañ may foog ay taman sénégalais la pur lébu pur sang mais boo dee artiste il faut nga am benn caay-caay boo xam ni buñ la gisee dañ xam ni kii artiste du jar ñu koy présenté comme niñ may wax bari ki dem rek ci benn programme bu ma doon joué di joxaat ñëpp di daje rek le 12 décembre. nee na ñëpp ñëw partenaires yi waaw Pidogénie mooy partenaire officiel bi xam nga waaw di jox gars yëpp dig daje ne leen bu ñu ñëw incha allah nañ gis show bu ñu musul gis ci seen àdduna waaw rapport boo xam ne dafay jouer en live boo lekk ak yenn affaire yoo xam ni su ma amee bongo sax dugal ko ci daa ragal ma loolu peut-être bu ñuy dóor xeer daf ma dul dal parce que lijjantiwuma leen bu dee ay xeer rek mooy reye dee naa bu yàgg waaw di jox gars yi info line bi tamit ne leen ku bëgg réservé wu na woote ci 77 266 00 60 beneen numéro bi 76 403 46 22 di leen jox ñëpp dig daye di leen wax ni programme bi incha allah Korité di nga raté lu rëy te ku yéex nag doom place bu toog c'est sûr. merci Lecka lan ngay tàggatoo nag ñi nga xam ne ñoo lay bàyyi xel
ñi nga xam ne ñooy seetaan Dakar Live mais aussi tamit ñi nga xam ne ñooy waa Castor aussi ñu def mobilisation bu mag a mag ñëw jàppale la parce que tamit ak lu waaye mën a ñëw fu mu munti jógee fa nga dëkk buñ ñëwee xol day fees. dëgg la parce que foofu tamit damay woo suñu autorité yëpp parce que ñun moom daanaka dañu xaw a rafle ci côté boobu noonu quoi. parce que nee naa la benn gars ma day sànni ko yóbbaale dafa ne ma man la gis yaa ngi dóor ci koñ bi yor yaa fi artiste mais artiste yëpp a dee ci secteur bi ñëpp même ñi mujjee woon rap ñëpp a dee ñëpp amul benn artiste benn groupe de rap booy génnee Castor te Castor dafa bëriwoon groupe de rap bëriwoon artiste waroon tëgg fii programme da ngay am problème ma sax am na ñu bëri ñoo xam ni dañ jote woon ak man ndax ay programme yoo xam ni dañoo ñëw te joué wuñu après ñu mujj xuloog man imagine toi temps artiste ñu tolloon mais léegi ñëpp a dee mel nu man maa ci résister ba tey parce que suñu autorité itam foog ñu geesu ñu quoi benn exemple bu ñu doon tëgg benn centre Derklé ñu ne ñu mënatoo leen tëgg ci centre bi te ñun suñu centre bi voilà ñun sax mun ñu fa sax def spectacle mag mais juste que sax quelques fans yoo xam ni ñu xam ni deewoo leen nga leen di boole xam nga di tëgg yenn programme yi ndaw ñu lay gis xam ni musique bi ngi fi ba tey mais boo ñëwee centre bi amoo fi accès de nga demaat war a am ay programme yoo xam ni duñ ñëpp mën am ñoo xam ne dañuy dem seen mairie ñooy jënd ticket yëpp luweel car rapide gars yi dem gis naa ko fi plusieurs fois xar yàlla rek gis naa ko fi récemment yàggul mais ñun amuñu loolu bu baax ñun dañuy am même boo demul sax da ngay am na yenn retour yoo xam ni bool bu ñu la intercepté boo ne diw kat maa yaay ñu ne jarul ngay dem lii ak lii wax la yenn yoo xam ne parce que da nga koy gis tamit quoi da nga naan finalement est-ce que jar na ngay dem loolu tamit du la jox motivation pour nga représenter Castor man su ma dëkkoon Médina ba tey su ma bëggoon grand théâtre su ma demee ci Bamba Fall nekk Médina laa lii laa bëgg da koy def et pourquoi pas ñun mënuñu ko am suñu gox tamit boobaa booy gis loolu est-ce que di nga am fierté représenter foofu noonu parce que ku la yëg day fekk nga yëg ko xam nga ku la fi nekkal day fekk nga nekkal ko fi parce que fee fu ñu nee ne boo nee Castor lekka Castor mais lekka tamit war nañu xam Castor lan ban njëriñ la ma amal tamit quoi man mënuma rek di leen amal njëriñ chaque jour représenter Castor sama ménageur parce que man ak benn artiste bu siiw ñoo bokkoon ménageur fii nii ménageur dafa ne ma man je préfère que nga quitter Castor basé wu Médina kon ko Médina nga yoroo nga quitter Castor basé wu Médina léegi ñu naan la yaay représenté Médina mais dama dem xool ma ne ko man lépp lu may am rek na nekk loo xam ne dama ko mérité waaw Castor amul dara naa xeex bu mu ñàkk dara naa xeex nag bu mu am dara waaw te loolu laa bëgg ci kàttanu yàlla di woo ñëpp nag di woo autorités yi woo Pub Déjeuner encore parce que moom ñëw na ñëwati mais na gën a ñëwaat ak doole xaw nga parce que instant moom rek laa fem partenaire de phare boo xam ni mi ngi ci jàpp di ñu motiver ok kon loolu plus lay doon encore di remercier ñëpp di remercier PDG Diop Style di la remercier yow di remercier membre technique bi yëpp ñu ci jàppoon xam nga nan ne lekkaa la seen dooma fi caaroon su fekkee wax nañ loo xam ni safaan bi la peut-être jublu ñu ci woon lu baax rek lañ ci jubli woon mais parfois na nga waxee xol nag ndax parce que doo dañ parfois da ngay dañ dara sa xol loo xam ne boo ko génnewul peut-être amaana boo tëddee doo nelaw te dañ naan tontu forox tamit waaw bu jotee rek dañ ko ciy teg incha allah. merci bro aussi tamit di am contentement bu baax a baax nga ñëw fekk ñu fii ci Dakar Live ñu def waxtaan bu am solo di wax gars yi aussi tamit préparé leen ko le 12 incha allah foofu ca Dirim Almadi ma mel Leka from Castor borom car rapide day def show bu amul fenn donc nag gars yëpp dem rawatina nag waa Castor parce que tamit wax na wax ju am solo nit buy teewal goxam waa goxam dañ koy teewal donc Leka le 12 incha allah waa Castor ñëpp dina ñëw bu ñu déggee gars yëpp dina ñëw mais monsieur le maire aussi dina ñëw waa Pub Déjeuner Leka nee na yéenay jàpp ci affaire bi kon jàpp leen ci affaire bu baax a baax le PDG Massamba Diop dégg na ko bu baax a baax dina si jàpp mais aussi di remercier équipe technique Dakar Live yëpp di leen wax na ni c'était Pape Ndéné à la présentation fii ci Dakar Live TV seen émission Galsen Generation di leen jox beneen dox daje ba beneen numéro Galsen Generation fii ci Dakar Live one love gars yi jaajëf